nga xam ne moom moo jël lii nga xam ne mooy aljanna yu firdaws mu def ko mu nekk wàccuwaay mu nekk bernde ci jullit ñi waaye yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw bi mu jëlee aljanna yu firdaws mu def ko wàccuwaay mu def ko bernde ci jullit ñi yàlla moomee def leen wutal ay yoon yombalal leen ko fi ñuy jaar ba mën naa yegg ci àjjana boobu moo tax yàlla di wax ci alquran ne ñi nga xam ne ñoom ñooy gëm yàlla te boole koog di def lu baax yàlla dina leen dugal aljanna bi nga xam ne mooy aljanna firdaws mbokk yi jullit bu nekk rek mbébétam yéeneem objectif am maanaam jubluwaayam mooy dem àjjana jullit bu nekk rek jubluwaayam yéeneem mooy dem àjjana léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne dañuy wax ne man de damay jaamu yàlla waaye bëgg a dugg àjjana taxul may jaamu yàlla parce que yàlla dañ koo war a jaamu naam yàlla bu bindul woon àjjana bindul safara dañ koo war a jaamu waaye comme bind na àjjana bind safara ñun xemmem àjjana war naa tax ñun ñu koy jaamu parce que doomu aadama suñu maam aadama ak xawaa ci biir aljanna la leen yàlla jële wàccee leen ci kaw suuf yàlla ne leen dama leen fii sant benn mission boo xam ne képp ku ci nekk ba noppi li ma la sant boo ko defee boo ñëwee ma dugalaat la aljanna boobu kon jaamu yàlla bi dafa war di jaamu yàlla ngir yàlla dugal ko ci àjjana donte yàlla def ko fay dugal ci yërmande bi moo tax yàlla boobu àjjana boobu dig jullit ñi dafa am ay yoon yoo xam ne moom la jaarale jullit ñi pour ñu man fa jaar ba yegg fa mu nekk yoon yoo xam ne yoon yu am solo la bépp jëf boo xam ne rek jëf ju am solo la wala jëf ju xeebu la ci bët yonent bi sallallahu alayhi wasallam won na ko jullit ñi pour ñu man faa jaar ba dugg aljanna moo tax yonent bi nee na képp koo xam ne yaa ngi ragal naaje fi nga jëm da ngay teel a jóg képp koo xam ne teel ngaa jóg di nga yegg fi nga jëm waaye yàlla dafa am benn marchandise boo xam ne bu seer la te marchandise boobu mooy ajjana mbokk yi ku waroon dem Dakar suba war a dem Dakar am fa rendez-vous 8 heures boo teelul jóg man ngaa tardé kon ñun fii àdduna dañoo tukki ku sa tukki jee da ngay dellu fi nga jóge woon ci yàlla subhaanahu wa taala kon loo mën a yóbbalu sa digganteeg sa boroom na nga ko def mbokk yi am na nag ay sabab yi dugal nit àjjana sabab yooyu bu ci jiitu te njëkk ci mooy wéetal yàlla subhaanahu wa taala wéetal yàlla di ko màggal bëgg yàlla yàlla ganal la sa bopp yàlla ganal la say doom yàlla ganal la say waajur yàlla ganal la lépp lu nekk ci kaw suuf loolu mooy bëgg yàlla waaye wéetal yàlla nga gëm ne yàlla mooy kenn yàlla moo la sàkk bi mu lay sàkk kenn fekkeewul yàlla moo lay dundal te yàlla moo lay faat ëllëg te yàlla ëllëg dina wéetal yow yowmal qiyaamati nga gëm bés penc gëm malaaka yi gëm dogal bu neex ak bu naqari waaye nga gëm li nga xam ne mooy yonent yi lii mooy tawhid boo xam ne nit ki bu ko amee rek mën na koo dugal aljanna waaye nga ragal yàlla xam ni yàlla mi la sàkk bés dina ñëw yàlla weetoog yow ci bàmmeel yàlla mi la sàkk bés dina ñëw moom kese mu jàkkaarloo yow di la laaj naka nga nekke woon ci àdduna kon yàlla boobu dañ ko war a ragal kon liy dugal nit ajjana sabab yi bu ci jiitu mooy tawhid mooy wéetal yàlla subhaanahu wa taala ñaareelu mbir ci dugal nit ajjana mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na sama xeet ñëpp dinañ dugg ajjana ba mu des ku bañ bu ñu waaye xeetu yonent bi nag mooy moom yàlla def koo yónni fépp ci àdduna bi beneen yonent dootul ñoom kon mboolem nit ñi nekk fii rek ci xeetu yonent bi lañ bokk yonent bi nee na xeetam ñëpp danañu dugg ajjana ba mu des ku bañ
saxaaba yi ne ko yonent bi kan moo bañ a dugg ajjana mu ne ko képp koo xam ne topp na ma dina dugg ajjana waaye ku ma toppul kooku mooy ki bañ. mbokk yi kon dugg ajjana mën na yomb lool, yàlla yombalal ñu ko. beneen bi bokk na ci liy dugal nit ajjana mooy wattu julli juróom. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne yaa ngi julli te nga fonk julli juróom, nee na ëllëg yowmal qiyaam yàlla def lay wattu, yàlla def lay defal leer, yàlla def lay defal mucc, te ëllëg yàlla subhaanahu wa taala def lay booleeg ñu baax ñi. waaye yonent bi nee na képp koo xam ne mu ngi sàggane julli du julli, nee na kooku ëllëg yowmal qiyaamati du am leer, ëllëg yowmal qiyaamati du mucc, te yàlla bu koy boole da koy boole mbooloo Firawna ak ay waa këram, te Firawna ku ne xam na fi mu jëm baaxul te mooy safara. kon bokk na ci liy dugal nit aljanna mooy julli. waaye bokk na ci liy dugal nit ajana bu ñuy noddu, nit buy noddu bépp baat bu mu wax yow nga répété ko di ko wax. bu demee ba hayya ala salaati hayya ala falaahi yow nga ne laa hawla wala quwwata illa billah. kon bu ñuy noddu dangaa war a déglu waroo wax. waaye su ñuy noddu nga topp ci nodd bi ba nga yegg ci laa hawla wala quwwata illa billah, kee buy wax hayya ala salaa hayya ala falaa fekk yow yaa ngi wax laa hawla wala quwwata illa billah. bu continuer ne allahu akbar yow nga yeggali. yonent bi nee na képp kuy def loolu, nee na bu nodd bi daanoo rek yàlla jéggal na say bàkkaar. ku yàlla jéggal bàkkaaram mooy kuy dugg ajana. waaye ci beneen riwaaya yonent bi ne képp kuy def loolu moom moo koy ràmm, waaye ku yonent bi ràmm mooy ku war a dugg ajana. kon mbokk yi su ñuy wax noddu nag am na jàkk yoo xam ne tisbaar takkusaan timis gee yépp dañuy noddu ñetti nodd. bu la fekkee nga nekk ci farata ngay waxtaan wala ngay jàng alquran ak li ñu mel, lii farata mooy noddu bu jëkk bi nga déglu ko, waa ji buy noddu nga ànd ceeg moom di noddu, waaye yeneen noddu yi des nag du farata ci yow. kon noddu farata la ci nit mu déglu ko, waaye yonent bi nee na noddu mën naa dugal nit aljanna. li tax mooy bu ñuy noddu nga ciy topp, bu noddu bi jeexee yonent bi nee na kooku ëllëg maa koy ramu yowmal qiyaamat. waaye bokk na ci liy dugal nit ajjana mooy ginnaaw bu ñu jullee ba pare, saa yu ñu jullee julli juróom, moo xam suba moo xam tisbaar moo xam takkusaan moo xam timis wala gée, saa yu jullee julli farata rek buñ paree rek nga def say baaqiyaatu saalihaat nga jàng ayatul kursi yi. yonent bi nee na képp koo xam ne def nga saa yoo jullee ba pare nga jàng ayatul kursi yu, dee moo la tere dugg ajjana, dee rek moo dox sa diggante ak ajjana. kon mbokk yi yàlla yombalal nañu ay yoon yu bëree bëri yoo xam ne mën nañ ci jaar ba dugg ajjana. waaye bokk na ci li yóbbu nit ajjana mooy nit ki wattu làmmiñam ak ay cëram. làmmiñam bi mu moytu cee wax lu ñaaw, ay cëram yii mu moytu cee def lu ñaaw, fexe sàmm boppam ay cëram waaye sàmm làmmiñam ba du ci génnee lu ñaaw loo xam ne day lor doomu aadama. waaye bokk na ci li nga xam ne mooy dugal nit ajjana mooy nga fekk luy gaañ nit mu nekk ci yoon boo xam ne ñëpp dañ fay jaar, nga fexe ba toxal ko. mbokk yi am na benn soxna soo xam ne li ko dugal aljanna mooy benn nit moo goroon garab bi am ay ndég, mu jël garab bi sànni ko ci yoon bi, ku fa jaar rek fakastalu ndég yi jam la. benn soxna ñëw jël garab boobu toxal ko feneen ba dootul mën a gaañ nit ñi, sabab boobu moo tax yàlla subhaanahu wa taala dugal ko ajjana. mbokk yi bokk na ci liy dugal nit ajjana mooy yàlla nattu la nga am sa jegeñaale, moo xam sa waajur la moo xam sa doom la moo xam ku mu manti doon ku la jege, yàlla jël ko mu génn àdduna, nga muñ ko muñin bu rafet, muñ boo xam ne boole woo ceeg saalit. yàlla nee na kooku yàlla muñin bu rafet boobu li mu ko ciy feye mooy ajjana. kon mbokk yi lii tax nit dugg ajjana bari na, waaye yii nii benn bu ne bu ko nit defee mën na te mu dëggu mën na am yaakaar yàlla mën na koo dugal aljana. ajjana yi nag dafa bëri, yàlla subhaanahu wa taala sàkkal na jullit ñi lu tolloo juróomi aljanna. am na ajjana bu ñuy wax jannatu naim moo ci gën a kawe, am na beneen ajjana bu ñuy wax jannatu